wax naa la nga bàyyi di ma wax ba grand Koné tout nga may wax grand nay dëgër mbaa grand surum le. waaw grand nay dëgër. ok waaw nay dëgër man am lu ma la bëgg expliquer quoi. waaw xam nga man sama yaay moo ma tooñ. waaw mais bien sûr. parce que man mënu ma ndayalee ka nga xam ni. moom mooy Vénus Diouf. ah nekk ci diggu Dakar di dëgg buumu gàcce yi. bàyyi ba mu am 28 ans tey. mu ma koy doog a yëgal. du yoon sax. te loo ci xamul. Vénus Diouf moomu. tantay Ablaye Sow la. te Vénus Diouf moomu ay jëfam dafa méngoog jëfu laa Linguère Yacine boobu dégg naa ko. mais kon na def différence. mais man sama problème mooy Badou mi ma mënta jot depuis 2 jours ma koy woo jotuma ko te nekkul këram. loolu mooy li ma jaaxal. kooku noonu kan la Badou. Badou. depuis ce matin maa ngi koy woo mun ma ko grand wuy ma waaw. bis na ki tey. grand nay dëgg rek grand surum leeg grand Koné yooyu yëpp daa jeex tey. c'est-à-dire parlons business. yaa ngi dégg lu ma expliqué. waaw Badou yow ci ay intérêt nga gis ko. waaye ba ma waxatee yow amoo intérêt gis Badou yow. bàyyi ma xëy yow nga may jéem a jox. waaw dama lay wax yow yaa war a lem sa baaraam yow. lemuma doo xoolal du ma sa boy doo sama grand. yaa ngi fi boo yow woo Badou jotoo ko yow. oui ma man aw ma pour woo Badou en matière de business y' a pas de sentimental. kon yow ba ñu commencé business mosoo woo Badou yow. mais woo naa ko léegi. waaw jotuloo ko. waaw jotuma dem nga gërëm fekkuloo ko. waaw pourquoi léegi nga ne mën naa ko jot fekk. kër sama waar yéen a ma jiitaloon. man barke rasulillahi laa booy barke sa ngàcc fall. bul yaakaar ne damaa nekk nii rek lewet nii nga yaakaar damay raye de. xam nga yow lan la fii loo fi baax ñu ngeen ko. yow lu kañ a mënul ci karo gas so mënoo ko ci man. doo fooy kañ a man léegi. yow jinax bu pot may kañ a. yow ñetti sa bopp yi nekk ci mbedd kër ga ba di ko dalee dina ko rek barki Sëriñ Bamba dama lay jàpp. billahi boo ma jamee ma tooñ samay maam. tuub xaaf laa lay may jàpp. dundul ngay kenn ko yaa ñu nga naan ma. yow doo rafet yow xale jigéen yow yi boo jamono xale yow jigéen yi man war a la feccal Youssou Ndour ñun ñoo leen di dëkk nag tey ma jox leen seeni tur yéene kay gi ne Badou la Koné tout ak Mbay ñu gën ko xam kon ci Mbay Bercy yemuñ ca kat xaalisu commerçant yi ci dëkk bi yëpp jël nañ ko lépp rek di bëgg a dem kon Bercy ren bii ku nekk ngi jéem a def sax feem ngir egg ca Paris la France ca Bercy di nga fi gis ñu dox di nga fi gis ñu daw di nga fi gis sax ñu naaw ngir egg ca Bercy. ñuy wër de. waaw yow mel na nga naan ñun ñuy wër. daan nañ la njëkk a jàpp yow. toogal fii ba xam na man nañu jàpp wala yow la ñu jàpp. yow doo def grave mu doon foo jëm. lii yàlla rek ko mën lii ah waaye man ku ma la woon dinaa dem ca France gee tur yi yow lay piquete fii di fi taxaw. xanaa di xaar sama ñaari fecckat yi pour ñu xaar Mbay pour jël suñu visa dem. dafa naa ne nag waa war ngeen koo mën a tuddee Mbay Sorano ndax ngeen mën caa dem nga la paasu Sorano moom boo paasee téeméer dem Bercy moom maa cay dem. loolu moom loolu la yàlla dogal yow mii ak Bercy visa baa ngi nii léegi lan ma ko jox. waaw yow may ma visa sama kanam a ngi nii mi ngi nii visa gi moom man la yàlla dogal ma dem. Bercy googee waxoon naa leen ni du ngeen ca dem. Bercy kenn ca mën a yóbbu nit muy ndey mbi léegi di Youssou Ndour. Mbay da yebbuñu. keneen ku la ni mën na la caa yóbbu ay paccal forox. dong la waa garaawul waa léegi seereel nii rek wut fi droit de stationnement. soo koy bëgg a dee manam ay Mbay moom yabee wuñu nii sax Mbay moom mënul la tase nii sunu yaakaar. yaa dégg li mu wax ci passeport yi dégg nga ko bu baax. dégg koo tax ma ne yàgg man kay saa yaram a simmeeku. léegi nu ñuy def nag te yaa ma ci dugal. xam nga nu ñuy defa aha man saa 4 millions du ma ko ñàkk cim neen. man nag. waaw xam naa loolu léegi nañ dem wari Koné tout. acca bisimilah. gannaaw fii lañ joxoon rendez-vous gisuñu ko. nañu lagg wari ko ci dëkk man fu mu nekk danaa ko génne. acca jiitu doxal ñu dem jarbaat acca ñu dem. yoon wii nga jël baaxul ku la koy digal dalay naax yoon wii ci dees moo gën loo tasel daal di koy mën yoon wii nga jël booy dox ba ca biir geesul xol fi nga weesu balaa ngay dee. yaay génnal gaaw. lan la Mbay. génnal rek. wuy ma. waaw yow lii li mu doon. maa ngi dem. foo jëm. waay suñu affaire bi tay la. Youssou Ndour moo woote. yow xanaa waajoo yoon wi. waaw waajuma ko. yow mënoo ma ko war a defal ay tëbb-tëbb. yaay waajuma ko jël ay tëbb-tëbbal yaa ngi dégg li ma la wax te damaa ngi lay wax benn wax gis nga Koné tout dafa maa ñaane soxor Youssou Ndour a woote ñaari fan lañ fay def. yow ñooñu nit la ma gën a seen xel wi de. waaye na xaar ma may indi ndox la ko.
man xaaral ma la de maa ngi def sama yoon. yow ñëwal ma doo gaaw. lii lan la. waxoon naa la ko. C'est dommage, Konetou même bokk. Konetou en prison. C'est grave. yaay nel Youssou Ndour nel Youssou Ndour ay waay yaay maa ngi jël ay waay sama yaay nga daanu waay dégg nga xale yi di ma tooñ dégg nga xale yi di ma tooñ daan na may biir dégg nga ñu may tooñ daan na may biir ku ma ko ci waxati di nga xam ku ma ci waxati may biir di nga xam moo tax